ñu bokk jàng fatiha salatul fatihi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ñu ngi woon ci suratu shura muy saaru diisoo ñu ngi yemoon ci aaya sëñ Diagne ban aaya lañ yemoon numéro aaya bi 45 aaya 45 ci suratu shura kon ñu ngi doore tey aaya bi ci topp mooy a'uuzu billahi minash shaytaani rajim wa ma kaana lahum min awliya yansurunahum min dunillah foofu la ñuy dooree tey incha allah gannaaw bu ñu xamee waxoon nañu démb gisoon nañu aaya bi wax shura muy diisoo xam ne diisoo kon farata la ci lislaam lu am solo la mbooloo dañuy diisoo lu ñu bokk lu ñëpp bokk dañ koy diisoo te diisoo moo ëpp solo ci ki nga xamee ne sax mooy kilifa gi ndax bu ñu diisoowee bu ñu gisee sikk ëllëg moom kenn du ko jiiñ waaye bu defee sans diisoo rek lu ci am moom lañ koy jiiñ waaw waaye bu diisoo xesee am moom ñëpp ñooy bokk responsabilité bi bu jubee ñëpp la jubal bu dëngee yi tamit ñëpp lay dëngal kenn du mun a ayibal sa morom kon diisoo mbirum lislaam la farata la ci lislaam am na nag luñ dul diisoo moom waaw defal bàyyil kenn du ci diisoo yàlla nee na yonente bi nee na moom amul diisoo def rek moo ci am waaye li nga xamee ne moom la ñuy jëflantee suñu biir naka la ñuy defee lii naka la ñuy béyee naka la ñuy demee xare mbir mu bees mi naka lañ ci waxtaan ñu ci doxale loolu moom dafa laaj diisoo moom waaye yàlla nee na yonent bi nee na moom def rek foofu amul diisoo gisoon nañu aaya boobu démb tey ñuy doore ci fi ma wax léegi baada a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim yàlla ne wa ma kaana du nekk lahum ñeel yéefar yi bokkaalekat yi bu ëllëgee du ñu am min awliyaa ay ñu leen méngoo yoo xamee ne yansurunahum dañ leen di dimbale min dunillahi bu dul yàlla du ñu am kenn ku leen jàppale bu ëllëgee ñoom ñu doon bokkaale keneen ku dul yàlla mu du leen faa jàppale te yàlla moomu nag moo leen nar a mbugal kon du leen jàppale ndax moom lañ doon bokkaale wa man yudlilillah nee na képp koo xamee ne sànk na ko moom yàlla ku mu xes réeral fama lahu dootu ko ñeel dootul amati min sabilin ci benn yoon wu muy jaar ba génn ci fitna yi mu nekk wala benn yoon bu muy jaar ba tabbi aljanna mënatu koo am ku yàlla xes sànk moom jeex na waaw amatuloo yoon wu lay xettali fii doo am yoon it wu lay xettali ëllëg ba tabbal la fi nga xamee ne mooy aljanna ndax yàlla moo la sànk yàlla ne istajibu wuy si leen waaw yéen ñëpp kaay leen dikk leen wuyu leen li rabbikum seen borom lu muy woote jëme ci mooy nañ ko bennal nañ ko kennal nañ ko jaamu loolu moom kenn du ci bokkaal kenn amu ko yàlla rek ko moom kon dikk leen wuy si yàlla la wax ci lan ci kennal ko ak ci jaamu ko moom kenn moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko moom rek it moo yeyoo ñu wéetal ko moom yàlla subhanahu wa taala kon wuy si leen ci loolu la yàlla di woote ne dikk leen gaaw min qabli lu jiitu maanaam avant an yatiya di dikk yawmun bis boobu ñu naan yawmal qiyaam gaaw leen ñëw balaa bis bay ñëw wala balaa ngeen di dee waaw su ko defee ndax bis la boo xamee ne laa marada amul kenn ku mun a delloo bis ba lahu ñeel bis ba minallaahi ci yàlla bu ko namee indi kenn mënu ko puus waaw te kenn xamul kañ la nag waaw mën na am sax jege na waaw yàlla defe ne woon boo demee mu ngi seen gannaaw boo demee yéen mu ngi mel ni ki nga supporté yaa ngi supporté bis boobu ngay defe ne dafa sore ca jamono yu yonent bi la yàlla ne woon saa jege na
waaw nanga junney at ak lu topp ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom defe naa 1445 lañ waxoon ne jege na waaw ba loolu yëpp kon wax dëgg yàlla xanaa gën naa jege luñ la waxoon ne jege na nga dund junney at ak lu topp ak juróomi téeméer ñu ne woon jege na kon xanaa yegg si na lañ war a wax léegi kon nag yegg si na buñ ko doon waaj ca jamono booba léegi war nañ ko gën a waajal waaw war nañ ko gën a waajal xam ne jege na lool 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 nee na te bu ñëwee nag kenn mënu koo puus ba du dal maa lakum du ngeen am nag bu keroogee min malja in ci fenn fu ngeen di daw làqu wala daw wéeru fa déedéet keroog muccuwaay amul yow ma isin ca bis boobale wa maa lakum du ngeen ami tamit min nakiirin ci kenn koo xamee ne mën na leen dàqal li nga xamee ne mooy bàkkaar yi inkaar li sunubikum kenn mënu leen weddil seen bàkkaar ndax bind nañ lépp noté nañ ko yàlla ne fa in aradu suñu lànkee bañ a wuy si woote boobu mën a wuy si leen boobu ñu waxoon sànq ne bu ñu bañee wuy si nag yonent bi sa yoon newu ci yow waaw woote rek moo la war waxal gaa yi nañu wuy si ci ñaar yi la mooy wéetal yàlla ak jaamu ko waaye nag fa in aradu suñu lànkee ba nag bañ la wuy si yow nag sa yoon newu ci yow Muhammad ndax lan fama arsalnaaka yónni wuñu la alayhim ci seen kaw xafiisan nga nekk ku leen di wattu wala nga leen di forcer pour ñu gëm yàlla déedéet yow woote rek moo la war boo wootee wàcc nga ku wuy siwul sa yoon newu ci yow sa warugar mooy woote bu wootewul woon nag jottalul woon bu boobaa ñu sikk ko ndax dafa bokk ci wareefu yonent mu jottali warta nëbb bu jottali rek wàcc na bu ñu wuyseeg bu ñu wuysiwul sa yoon newu ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in alayka déet di la war yow yonent bi illa lu dul albalaaxu jottali rek moo la war waaw yow yonent bi jottaleel rek boo jottalee wàcc nga ñoom nag bu ñu nangoo ñoom it wàcc nañu bu ñu nanguwul nag sa yoon newu ci waaw wa inna naka ñun isa asaq naa yàlla ne ñun yàlla bu ñu ñamalee al insaana doomu aadama min naa ci ñun rahmatan yërmande mu mel ni ku mu am koom mu mel ni ku mu am wér-gu-yaram ay affaire am commencé baax yàlla ne fariha mu ngay bëgg kontaan na bihaa ca loola mu ngay bëgg mu ngay puukarewu mu ngay jibilewu ndax am na li mu bëggoon waaye nag wa in tusibhum bu leen jotee nag sayyi'atun balaa lu wuteeg la mu amoon safaan ñëw na da nga wéroon wéradi nga da nga amoon ñàkk nga dafa waroon a baaxut yàlla ne bu boobaa nag yàlla ne bi ma qadamat te loolu ko dal nag safaan bi ko dal yàlla ne li ko waral mooy bi ma qadamat aydihim seen loxo ko fi def waaw bu ma la mayee xéewal nga kontaan waaye bu safaan ñëwee safaan boo xam ne yaa ko def yow waaw safaan bi la dal yaa ko def waaw lu bëri ci doomu aadama yi li leen di dal seen loxo yee ko liggéey waaw gis nga Ibrahima bu muy wax yàlla bu ma maree bu ma xiifee moo may lexal bu ma maree moo may nandal waaye bu ma feebaree yàlla dafa ne moo may xiifloo moo may lexal moo may nandal moo may lexal waaye bu ma feebaree man mu mel ni mooy feebarloo boppam yële da koo joxoon yàlla ne yàlla koy defal ba loolu waaye feebar bi dafa ne bu ma feebaree man mu mel ni nit ki mooy feebarloo boppam lii dal nit ki lu ci bëri yàlla ne loxo ma ngi ci boo amee mbégte kontaan boo amee safaan boo xam ne sa loxo ngi ci biir yàlla ne nu muy mel fa innal insaana naka doomu aadama boobu da nga koy fekk kafuurun mu weddi xéewal yi nga xamee ne moom lañ ko xéewaloon weddi ñaari xeetu weddi la boo mu mënoon a dimbale nga may paa bi mu wéeru yow xel waxambaane nga waaw dina baax lool waaw ñuy jox mag ñi tuuti seen kii xamuloo ko woon moo tax xam naa ne boo ko xamoon di nga ko may su ko defee jërëjëf waaw nee na bu boobaa rek da ngay fekk doomu aadama bi mu nekk kuy weddi xéewal dama ne weddi ñaar la weddi xéewal ak weddi yàlla waaw loolu yëpp kufru la kufru ni am ak kufru billaahi kufru bii nag weddi bii nag muy wax mooy weddi xéewal yàlla xéewal la nga weddi ko bañ koo sant waaw
doomu aadama boo amee bànneex kontaan na bu amee safaan boo xam ne la ci ëpp moo ko def mu commencé weddi xéewal ba mel ni ku du moom lañ xéewaloon démb lillaahi ñel na yàlla mulku samaawaati nguuru asamaan yépp yàlla moo ko moom la fa nekk yépp ay jaamam lañu moo leen bind wal ardi ak suuf nguuru suuf yépp it yàlla subhanahu wa taala moo ko moom kenn du fi buur ñépp ay jaamam lañu ñépp moo leen bind yàlla moomu nag yaxluqu mooy bind maa yashaa'u lu ko neex waaw lu ko neex mu bind moom yàlla yahabu mooy mayit moom yàlla li may yashaa'u ku ko neex mu may ko ay doom yoo xam ne inaasan ay jigéen kese la ñuy doon waaw yàlla mooy maye waaw ku ko neex mu may la nee na nag doom nag kado la ko tuddee yahabu kado la kon doom dañ ko war a fonk ndax kado bi yàlla la xoolal rek bu la nit joxoon kado nga sàggane ko ni mu lay meree waaw wala mu abal la benn objet pour nga dox ci benn affaire nga doxee ko doxin bu ñaaw boo ko delloo sedda lay mere waaw kado yàlla nag da nga ko war a fonk da nga ko war a jël ak ñaari loxo fonk ko màggal ko mu njëkk a tudd jigéen waaw xam ne kon jigéen barke la taawloo jigéen barke la waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taawloo jigéen barke la bu dee ne sa taaw jigéen la rek mooy barke commencé naa dugg yonent bi jigéen la taawloo su ko defee te jigéen tamit la ëppale ci ay njobootam moo ne man may kado man yàlla may kado ak jaajëf aywa jazakallah xeyran aywa silla nee na man yàlla may kado mooy maye kado li may yasha ku ko neex waaw kon doom du ngóor a kenn mayoo ko sa bopp yàlla moo la ko may ndax li nga def yépp ba am doom am na ku ko def junneem te amul doom waaw da ngaa takk soxna tëdd ak moom fanaan ak moom li ñu tax nga am doom yépp def nga ko ba am doom mais am na keneen ku ko def lu raw loolu te amul doom kon nag da ngay nit waaw am feneen doom dëgg la ñaari nit ànd nañ ba sëy ay kenn xamul nit sëy naa nit mu ne kii mënul am doom naa ko bàyyi dem sëy yi feneen kay sëy feneen ku nekk am waaw loolu am na su ko defee kon yàlla mooy maye njoboot ci loxo yàlla la nekk te nee na kado la ko tuddee yahabu hadiya la ko wax hadiya la kado hadiya la boo xam ne yàlla moo koy maye mu njëkk a tudd nag li muy maye ne inaasan ay jigéen kese yàlla ne mooy may ku ko neex ay jigéen kese waaw comme ni nga xamante ne bii noonu la ko maye ñenn ci ay yonent waaw am na ay yonent yoo xamee ne yàlla jigéen kese la leen may amuñu góor waaw tabarakallahu comme ni nga xamee ne noonu la ko maye woon ki nga xamante ne bii ci yonent yi moo di Lóot ak Shuayb ñoom amuñu doom yu góor yonent yàlla Lóot amul doom bu góor moom moom Shuayb bu amuñu doom bu góor ay jigéen kese lañu am waaw amuñu kon nag exemple bi génn na ci yonent yi sax yonent Ibrahima ay góor rek la am Ibrahima moom ay góor dong la am waaw mais Shuayb ak ki nga xamee ne mooy Lóot ñoom ay jigéen kese la ñu am waaw kon mooy may ku ko neex jigéen moom yàlla subhanahu wa taala wa yahabu mooy may tamit kado li man yasha ku ko neex sukuuran ay góori kese comme Ibrahim boobu ngay wax moom ay doom yu góor kese la amul jigéen waaw aw yuzawijuhum wala bu ko neexee mu dajale leen mu jaxasel ko zukraanan ay góor wa inaasan ak ay jigéen mu may la ay doom yu góor ak doom yu jigéen moom nga jaxase leen comme ni mu ko mayee sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom dafa am ay doom yu jigéen am ay doom yu góor ñeenti doom yu jigéen la am ak ñetti doom yu góor moo tax da doon wax naan bàyyi leen jigéen yi ngeen di soffantal man bàyyi ay jigéen la waaw loolu la daan wax man bàyyi ay jigéen la bàyyi leen jigéen yi ngeen di soffantal man bàyyi ay jigéen la ay jigéen la ëppale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doom bu jigéen it moo ko fi donn doomam yépp dañoo gaañu ci kanamam ba mu des Fatima dong moo des ci gannaawam te ñu ngi ko doon wax démb boo déggee ñu naan Cherif ci jigéen lay jóge waaw Cherif jógewul ci baay Cherif yi ngay dégg yépp Fatima la ci sababu Fatima la ndax Fatima moo fi desoon moo jur Xasan ak Useynu waaw
ñu ci doon joxe exemple démb ba ci sunu këru diine yi sax da ngay gis koo xam ne dafa sant Mbàkke baayam moo sant Mbàkke wala mu sant si baayam moo sant si waaye am na moom góor googu sant Mbàkke wala si am na jigéen bu sant Mbàkke comme moom am na jigéen boobu bu sëyee ci ku sant Njaay kooku doomu Mbàkke la mais Njaay lañ koy wax. da ngay gis ne kële moom danañ ko su jootal ndax baayam bi sant Mbàkke moom lañ ko su jootale waaye ndaw si nga xam ne moom dafa sëy ku sant Njaay ci misaal mu am doom ju sant Njaay jàppe wuñu ko considéré wuñu ko doomu Mbàkke wala boog feeñaluñu ko gëdd bi ñuy jox kële duñ ko jox kii waaw parce que nag dafa santul sant ba rek waaye ki sant bi yóbbulu ko dara ci baay ji waaw yóbbulu ko ci dara doom bu jigéen la ak doom bu góor rek kon nag ñu war a xam ne shérif ak càng gi ñuy wax nii ci ndey lay jóge lu jóge ci baay waaw càng gi ci ndey lay jóge sang yi ñuy wax surafa u yëpp Fatima moo tax ñu leen di wax shérif waaw Fatima tax ñu leen di wax ay shérif Fatima moom mooy doomu yonente bi ay doomam jóg nekk ay shérif démb ñu ngi doon wax lu mel noonu fii ñu ngi ko doon expliqué kon nee na yàlla mooy may ku ko neex ay doom yu jigéen kese sans góor mooy may ku ko neexi tamit ay doom yu góor kese sans jigéen mooy defi tamit ku ko neex mu jaxasel la ay góor ak yu ay jigéen comme ni mu ko defee ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu sang Muhammad moom am na ku ñuy wax Qaasim mooy doom yu góor yi am na Abdullahi am na Ibrahim ñett yooyu mooy doomam yu góor jigéen yi nag mooy am na ci Zeynabu am na Roqiya am na Umu Kalzum am na Fatima ñi leen juróom-ñaari doom mooy juróom-ñaari doomu sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na wa yaj'alu moom yàlla yi tamit mooy def man yashaa'u ku ko soob aqiman mu nekk koo xam ne du am doom mu nekk jaasir kon jaasir gi ci yàlla lay bàyyi ko mën na dal jigéen dafay dal góor ñàkk mën a am doom moom mooy jaasir du ayib ndax mbiru yàlla la waaw du ayib de yàlla moo koy maye te gis nga ko wax na ko ku may lii mu may la lii mu may la ku ko neex mu def la nga jaasir doo am njaboot waaw yàlla subhanahu wa taala moo koy def am na nag loo xam ne dafa nekk feebar fekk na ñu jàpp ne jaasir la fekk du jaasir kooku moom bu demee ci médecin wala ci ku mën a faj mën na ko koo fajal ndax loolu feebar dong la bu dee feebar la dafay wér waaye bu dee ne jaasir bi yàlla lay wax moom médecin mënu ci dara waaw mën nga dem ci junney médecin pour ñu defal la loolu waaye du sotti ndax yàlla nee na may def ku ma neex mu jaasir du am doom waaye nag bu nekkee ne feebar la demal seeti fajkat mu fajal la ko su ko defee nga génn ca am na nag li ñu doon wax léegi mooy da ngay jël koo xam ne du sa séq jigéen dafay sëy ak koo xam ne du séqam su ko defee dañuy sëy ba sonn du ñu am doom waaye buñ teqalikoo rek ku nekk dajeeg sa séq rek bu boobaa doom am boobu yi tamit du feebar sax gaa da ngaa dajaloog sa séq waaw waaw amul doole waaw léegi-léeg dañuy tuumal jigéen ñi fekk na sax du moom boo demee waaw léegi bëri na lu ñuy tuumal jigéen ji surtout njaboot gi demal wuti keneen kii du am doom te fekk ne est-ce que du waaj moo amul doom waaw di leen tooñ léeg-léeg di leen def waaye dañ ko war di seetaat bu baax a baax waaw kii wax ni médecin la moom docteur la kon bu participer ci yu mel noonu war nañ kaa jàpp su ko defee waaw waaw ñuy participer avant ñuy dëgg dañuy war a bokk médecin dañuy war a bokk ci mbir yi lépp lu ñu soxla ci wàllu googu médecin moo ko mën a régler waaw bu doon ñoom ñëpp mën nañ nekk victime voilà mu ngoog loolu jar na seet waaw jamono bi avancé boo xam ne am na ay yenn tolof yoo xam ne am nañ koy mën a régler balaa ñu dugg ci yenn yi waaw ndaxte démb moom médecine avancé lu woon waaye bu ñu demee médecine avancé yu bari mën nañ koo mën a seet pour mu gën a yombal dund gi waaw waa kay saar su ko defee kon mooy may ku ko neex góor di may ku ko neex jigéen kese mooy jaxasal ku ko neex ay góor ak ki jigéen waaye ku ko neex it mu def la nga nekk jaasir nga xam ne doo am doom mën na am ci góor gi la mën na am ci jigéen ji la mën na am sax muy feebar nga defee ne jaasir la fekk du jaasir bu ngeen seetee fajkat rek
mu faj leen insha allah. innahu naka yàlla alimun aji xam la ci li nga xamee ne loolu lay bind, ku xam ni muy bind la ak ni mu koy bindee, waaye qadirun aji attan la it lu mu bëgg a def mën na ko def moom yàlla, ku xam la ku attan la. wa ma kaana nekkul nag yelluwul jaaduwul li basharin ci benn mbindeef an yukallimahu di wax ak moom allahu yàlla yellul ci kenn yàlla di wax ak moom nii face à face, yelluwul ci kenn yàlla buy wax ak nit mbindeef dafa am nu waxin ba di demee ak wax ja waaleykum salaam. kon yelluwul kenn amul maqaama yàlla di wax ak yow nii ci sa jamonoy bi nga nekkee bashar, bi nga nekkee mbindeef. waaw il faut ñu defal la ay ñu chercher la yeneen affaire ba nga génn si darajay bashariya bi doog a mën a wax ak yàlla. waaye en tant que bashar mbindeef nii kese yàlla du wax ak yow. yonent bi muy dem dañ koo chercher, waaw daal di koy sol leer ba mu wóor ne kii nekkatul mbindeef. waaw kon mbindeef kese ci sa mbindeef googule yelluwul ngay wax ak yàlla. waaw il faut ñu xaw mu ngeen koy waxee transformer la solaat la courant comme ni ngay sarse sa bat kii bi da nga attan mbir mi. waaw parce que am na foo xamee ne boo fa yeggee dootoo ko attan. il faut ñu sarse la ba nga nekk génn ci darajay mbindeef doog a mën a wax ak yàlla. xam nga yonent bi sax dañ koo sarse ko ba mu mën a yéeg, te li muy yéeg am na foo xamee ne Jibril da ko ne fii laa mën a yem, demal yow, parce que yow sarse nañu la leer. yow loo gën a dem rek gën a bëtt leer yi, waaye man bu ma avancé damay lakk. waaw kon mbindeefu kese nii jaaduwul ngay mën a wax ak yàlla, attanuloo ko. il faut ñu sarse la, dañ lay sarse ba nga fees, su ko defee nag nga mën a gis ak yàlla wax ak yàlla. voilà yaminu ko mu ngoog, voilà mu ngoog boobu tam mu ngi noonu. su ko defee kon loolu la mooy fi mu koy daganale soxna yi nga xam ne dagan nañ ko mu yonent bi keef, voilà mu ngoog keef yi, waaw dëgg la. su ko defee yàlla ne kon wa maa kaana yelluwut jaaduwut li basharin ñeel mbindeef nga nekk bashar ci jamono bi ngay nekk bashariya an yukallimahu di wax ak moom allahu yàlla illaa lu dul waxyan muy waxyu. waxyu mooy ngay nelaw ñu roof la benn affaire, wala nga jékki-jékki rek ñu dugalal la benn affaire noonu ci te mu bàyyi koo ci yàlla di la ci digal. waaw loolu moom gisewoo ak yàlla nii, dañ la koo lancé nii rek. waaw su ko defee kon muy waxyu nag mën na nekk ilham, mën na nekk fil manaam, mën na fekk da ngay nelaw yeewu ñu sala ko, waaw nga yeewu rek mokkal, wala dañ la koy sànni nii nelawuloo, wala ñu la koy sànni nii ngay dégg. aw min warai xijaabin, wala muy dégg wax ji ci gannaaw barrière, barrière bi pour yow la, mais yàlla moom amul barrière. doomu aadama bi dañuy def barrière ci moom, yàlla kenn mënu ko baare. waaw mën na nag ñu wax la fekk dafa am koo xam ne bii ca gannaaw da ngay dégg daal baat bi yow may gisoo kiy wax, loolu mooy min warai xijaabin. aw yursila, wala mu yónnee moom yàlla rasulan ab malaaka, mu mel ni ki jibril boobu ñëw fa yuuxi moom jibril mu wax ak ki nga xamee ne moom lañ yónni ci moom. kon ñett yi rek moom mooy ñetti daraja yi ñuy waxee yàlla. waaw su ko defee mu yónni malaaka mu waxal la, wala mu ilham la ko, wala mu def ko li nga xamante ne bii mooy waraa xijaab. ñett yi ci la ñuy jëlee xam wax ak yàlla. waraa xijaab mu nekk ci gannaaw baaraas, wala mu nekk malaaka bu mu yónni, wala mu lancé la ko nii rek. waaw est-ce que Jibril waaw dina dem ci nit. Jibril est-ce que dinañ ko yónni ci nit. kañ dañ koy yónni ci nit, mais buy dem ci nit du ñëw ak jëmmu malaaka, day jël forme doomu aadama lay jël. ñeenti yonent rek ñoo gis Jibril ci ni mu mel. yonent bi gis na ko ci ni mu mel, Muusa gis na ko ci ni mu mel, Isa gis na ko ci ni mu mel, ak Zakaria. yonent yi lu ñuy bëri ñeenti yonent ñoo ci mos a gis Jibril nii face à face, muy ñeenti ñoo leen. Jibril nag bu ko yàlla yónni day jël forme doomu aadama. yonent bi yi mu daan ñëw ci moom yëpp da daan jël forme doomu aadama. ci
suñu mag ñi laa wax suñu mag ñi nii ah non à part yonent ah déet loolu moom waaw léet bu à part yonent moom Jibril gëw ma ne dina ñëw ci keneen ku dul Jibril daal ku mu ñëw rek yonent nga te yonent amatul waaw Jibril daal képp ku mu dem ci moom yonent nga te yonent yi nag comme tëj nañ ko yàlla nag mën na la yónnee benn rawaan rek waaye Jibril moom amatul jotu ñëw ci àddina waaw yëkkatiku na dootul ñëwati ci àddina xanaa bu Eesa ñëwaatee mu ñëwaat waaw Eesa bu ñëwee jullit lay doon comme ñun waaye li nga bëgg a wax moom mbindeef mu dul yonent mënuloo gis malaaka waaw mënoo gis Jibril moom dootul wàccate loolu nag mbiru baatin la boo xam ne xëy na ñun mënuñ cee xuus léeg-léeg nga jàng benn mbind mag mu ne Jibril la ma ko wax Jibril ñëw na ci man nangam ak nangam kooku ñun daf ñu dépassé waaw xëy na fa ñuy waxee ba ñun yegguñu foofa waaye daal maanaam ki nga xam ne ñëw na ne la Jibril ñëw na yow jàppal ne Jibril dootul ñëw rek yow waaw jàppal ne yow daal jàppal ne Jibril ñëwatul waaw parce que ku la ne Jibril ñëw na nee ko yow ban téere lu mu la ku la ko wax nee ko benn waaye bu la nee Jibril ñëwal na ma bég nee ko lu mu la wax ban téere la jox waaw Jibril bu ñëwee dina indi dara xanaa bu ñëwee nee ko lu mu indi de wax yu boobu non wax yu ila nax yi ak Muusa non kooku wax yu ilham la mais du ñëw du Jibril du ñëw wax yu ilham lay doon mais du Jibril ñëwul aw xëy naa la wax yu naa mais Jibril bu ñëw moom kooku moom bu dootul ñëwati daal mais débat la boo xam ne boo ci xuusee léegi ñu commencé la nangam ak nangam waaw du ko jar du ko jar ñun xam nga ñun dañu ragal bëgguma gars yi di ma sànni ay xeer ak yenn yi su ko defee waaye daal li la yax bi wax daal jàppal ci yax bi rek jàppal ci yax bi nii su ko defee nga noppalu yàlla ne su ko defee kon aw yursilu wala mu yónni rasulan ndaw muy troisième étape bu ni yàlla lay waxee ak yonentam mooy mu yónni ndaw loolu nag di ci gën a bëri mooy Jibril la daan yónni ci ndawam yi moom yàlla bu yónnee ndaw loolu nag fa yuuxi mu dal di wax yu moom ndaw la ca ka nga xamee ne moom la ñuy yónni bi iznihi ci ndigalu yàlla nag lay demee loolu le mu wax yu ko maa yashaa'u lu soob yàlla lam ko ne woon demal wax ko mu daal di koy wax yem ca képp innahu naka yàlla aliyun aji yëkkatiku la wëliis melokaana yi nga xam mooy melokaana yi mbindeef yàlla ak mbindeef bokkuñuy melokaana bokkuñuy yëpp hakiimun ku xereñ la it moom yàlla lépp lu mu def noonu mu ko defee rek noonu la amatul contribution kenn du ca waxati leneen noonu rek la wa kadhalika yàlla ne naka noonu may wax yoo ñeneen ñi ci yonent yi aw xëy naa noonu laa wax yoo ilayka ci yow Muhammad ruuxan alquran jile fii ruux doo ko tuddee ruux alquran lay firi fii ruux dina ñëw ay maanaa yu bare dina ñëw nekk ruux bi ñu xam ni dina ñëw nekk alquran dina ñëw sax nekk Jibril waaw kon ruux am na ay maanaa yu bare yu muy tekki saa ni nga ko xamee ruux bi ñuy dundee nii waaw mooy ruux la waaye dina ñëw ci ay maanaa fii nag ruuxan alquran lay tekki fii mu wax yu ci moom li nga xamee ne mooy ruuxan di alquran min amrina loo xamee ne ci sunu ndigal nag la koy yónnee ci yow ci la koy wax yow Muhammad avant ngay nekkub yonent maa kunta nekkuloo woon tadri di xam avant ñu lay wax yu mal kitaabu luy téere xamuloo woon téere ndax mënoo jàng mënoo bind walal imaana xamuloo woon tamit lii sharia waaw xamuloo woon sharia defal bàyyil xamuloo ci woon dara donte ngëm yàlla gi sax mun na am ne mu ngi woon ci moom ndax mënuñoo wax ne yonent bi dafa toog ba am 40 ans di doog a am iman te fekk ñu gis ay yonent yoo xam ne ca ndaw la ñu am iman waaw am na yonent yoo xam ne ca ndaw la ñu leen yàlla kii jox iman waaw ak comme Eesa comme Yaxya comme Ibrahima sax nee na maa ngi ko jox wax maa ngi ko xamal ca ba mu nekkee ndaw naka la leen Muhammad gënee ba pare te moom du xam loolu ca ndaw kon moom xamoon na ko ca ndaw mais mission bi nag mu doxal ko ci 40 ans la ko commencé waaye xamoon na yàlla avant mais mënutoon a bind nag mënutoon a liir waaw parce que bu mënoon bind mën a liir ñu ne kii moo ko fente dañ naan kii moo fente alxuraan parce que borom xam-xam la bindkat liirkat la waaw waaye yàlla nag daal di effacé loolu ci moom mënut a bind mënut a liir boo ko ne woon sa tur a ngi nii boo ko newul sa tur lii mooy Muhammad xamu ko
gis ngeen ko ca pacte ba waaw ba ñuy bindante pacte ba mu ne ñu ne waa ji ne ko ñun d'accord nañu buñ d'accord ne rasulullah nga kon duñ la weddi kon dindil muhammadu rasulullah nga bind muhammad doomu abdoulaye rek mu ne nañ ko effacé waaw ana aliyun kaay mu ne man ñemuma effacé muhammad rasulullah waaw mu ne ma won ma ko mu ne ko won ma ko mu ne ko fii la commencé ba fii moom mu effacé la ko boppam waaw parce que mënul bind mënul lire moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko mënoon gaa yi sikki sàkka yàlla ne kon xamuloo woon lan mooy waxyu xamuloo woon luy téere xamuloo woon itamit luy iman fii nag du ngëm yàlla gi mais charia la ci nam xamuloo woon luy charia te charia mooy defal bàyyil loolu moom xamagu ko woon ci alxuraan lañ ko doog a wax li dagan na li araam na ni nangam na waaye ngëm yàlla gi mu ngi woon ci moom ca ba muy ndaw waaw ndax munuñ koo may ñeneen ñoo xam ne moo leen gën ba pare xañ ko yàlla ne walakin waaye ñun yàlla ja'alnaahu ñoo def loolu muy téere ak ngëm yàlla gi ñoo ko def mu nekk nuuran leer goo xamee ne nahdi ñooy jubal ñun yàlla bihi ci leer googu man nashaa ku ñu soob min ibadina suñu jaam yi wa innaka naka yow nag muhammad la tahdi da ngay gindiwaate ila siratin mustaqimin jëme ci yoon woo xamante ne bii yoon wu jub la muy lislaam yow nag mën ngaa gindiwaate waaw am na fu mu ko waxoon ne doo gindiwaate waaw yow muhammad nekkul ne yaay gindi ku la neex moom ci bopp yàlla mooy gindee waaw laa tahdi man ahbabta parce que loolu la ko waxoon ca bàyyi taxam ba mu bëggee xër lool mu dugg ci lislaam yàlla da ko ne noppatul du yow yaay jubalaate waaw ban may jubalaate fii nag mu ne ko di nga jubalaate mais ak condition ci téere bi boo koo woo ci téere bi daal bu wuy see mooy jubal nga ko kon wax na ko ne doo jubalaate ne ko da ngay jubalaate waaw mais jubalaate bi mu ko wax nag mooy téere bi wax yu bi ma la jox koo ko jox mu jub waaw loolu rek la ci nam kon nag innaka naka yow la tahdi mën ngaa gindewaate ila siratin jëme ci yoon woo xamee ne mustaqimin wu jub xocc la muy lislaam siraatillaahi moo yoonu yàlla wi nga xam ne allazi bi nga xam ne lahu ñeel na ko moom yàlla maa fi samaawaat li ci asamaan yépp yàllaa ko moom lépp ay jaamam wa maa fil ardi ak li ci suuf yépp lépp ay jaamam lañu moo bind léppit nag alaa dama ne ilallaahi ci yàlla tasiru lay mujjee al umuru mbir yépp waaw tasir ilallaahi tasiru umur nee nañu am na benn kaamil bu mos a lakk baat bii rek moo des lakkul waaw alaa ilallaahi tasirul umur xaraxal mushaf fa waaw wala boog dafa lakk wala dafa xuus ci dafa maanaam tàbbi ci géej mbind mi yëpp effacé ba mu des bile wala dafa lakk mbind mi yëpp lakk ba mu des ala ilallahi tasirul umur xam leen ne ci yàlla la lépp di mujjee subhanahu wa taala kon saar boobu foofu la yem muy suuratu shura topp ci suuratu suxuruf nag mooy ay yoo xam dañ ko taaral dañ ko defare ba mu rafet waaw maanaam lu ñu xoob waaw suxuruf mooy lu ñu xoob ko ak wurus ak ay jamaak yooyu jël maanaam benn fenêtre wala benn buntu nga def ko ay xoob ko ba mu rafet comme suñu fenêtre yi niñ ko defee ni nii rafetal ko loolu mooy xoob suxuruf mooy lu ñu xoob maanaam dëkkuwaayu àjjana yañ nañ ko xoobee nañ ko rafetalee comme seen kër yi ni ngeen koy rafetalee moom moo tax tuddee saar bi suxuruf orné mu ngoog waaw orné boo ko xoolee ak côté français nu mu ko bindee suxuruf saar bi nu mu ko tuddee sóoratu ornement voilà mooy ornement voilà kon loolu mooy suxuruf saar bi noonu la tudd li ñu orné mu ngi lay bëgg a wax nag naka la ñu orné àjjana naka la ñu taaralee ay buntu àjjana yeeg fenêtre yeeg lañ ko orné di nga ko gis ci biir saar bi moo tax mu tuddee ko saar bi makkiyatun makka la wàcc waaye nee nañu benn aaya bi muy wax wasal man arsalna moom boobu aaya moom Medina la wàcc moom rek kon moo ci wàcc Medina li ci des yépp wàcc na Makka mu nekk juróom-ñetti fukki aaya ak juróom-ñeent xaamiim yàlla xam lu mu ci namm waaye mën na taxawaayu ñaari turu yàlla yi tamit moom xaamiim yépp muy xannaanu xannaanu turu yàlla la xannaanu mooy ki nga xamante ne bii daf lay yërëm avant dara di xew mu yërëm la waaw mën naanu mooy ki lay may te ñaanaguloo ko waaw ñaari turu yàlla lañu
ki nga xam ne moo la njëkk a yërëm te yow laajoo ko yërmande gi wala moo la njëkk a may te yow soxla ñaanaguloo sax mu may la kooku mooy xannaanu manaanu bokk na ci turu yàlla yu mag yi nag am na ku doon ñaan yàlla ba dugal ci yaa xannaanu yaa manaanu yonent bi ne ko wax nga turu yàlla wi nga xam ne lu ci waay ñaan mu may ko waaw yaa xannaanu yaa manaanu yaa xannaanu yaa manaanu turu yàlla yu mag la waaw moo lay xéewalal di la may di la bëgg di la yërëm te yow laajoo ko dara moo la commencé defal lu baax avant nga koy laaj yow kon xaamim bu fekkee ne noonu lañ ko firee baax na buñ ne tamit yàlla xam la mu ca namm comme ni ko mag ñi doon waxee baax na waaw wal kitaabi yàlla ne téere bi le di alquran al mubiini téere la boo xamee ne bu bir la bu leer naññ ci li muy digle ak li muy tere sharia bu leer naññ la inna naka ñun yàlla ja'alnaahu ñoo ko def moom alquran mu nekk quraanan alquran joo xamee ne bii arabiyan dafa ñëw ci làkku arab yàlla nee na man maa wàccee téere bi ci làkku arab la allakum ngir yéen waa Makka ak yéen jullit taqiluuna ngeen mën a xellu mën a dégg li nga xamee ne moom la alquran di wax ngeen dégg maanaa yi waaw kon arab mooy làkk bi gën a tedd ci làkk yi ndax bu yàlla gisoon beneen làkk bu gën a tedd arab kon mu yónni ci yonentam waaw waaye ci làkk bii la tànn yónni ci yonent bi ne ko nag ci ñëpp laa la yónni wu ma la rek ci arab yi rek de ci mboolem bi def laa la yónni waaw yonent bi ne na ngeen bëgg arab bëgg leen arab ndax ñett man mii di seen yonent arab la seen téere bii tamit arab la te waxu waa aljana ëllëg ci aljana yi tamit arab la yonent bi ne yii rek jar na tax ngeen bëgg arab waaw kon arab mooy làkk bi nga xam ne moo gën a tedd ci làkk yi waaw Sénégal nag gars yi ne nañ ku déggul arab doo nekk njiitu réew ku dégg arab kon ku dégg arab la ñu wax ñeneen waaw dinañ ci dañ de waaw parce que borom xam-xam yaa ngi fi bopp lañu te arab la ñu jàng te mën nañoo yor réew te bopp lañu mun dégg lan moo tax Erdogan bu demee ba Nations Unies mu làkk fa làkkam Iran buñ demee ba Nations Unies seen làkk lañ fay làkk lan moo tax sénégalais bi am xam-xam bu demee Nations Unies du wax wolof ci jamonoy lappatoo am na président boo xamee ne bu ko neexoon bu demee Nations Unies bu ko neexee suñu président bi séeréer la bu ko neexee bu demee Nations Unies war na mun a làkk séeréer wala mu làkk wolof waaw comme ni ko ñeneen ñi réew yëpp di defee waaye tënk nit ki rek ne ko il faut nga mën a làkk français mën koo bind wa ilaa doo nekk président loolu dellu gannaaw bu bon la waaw loolu moom dellu gannaaw la moom vraiment dellu gannaaw la war nañ ko xoolaat waaw kooku dellu gannaaw la arabisant yaa ngi fi jàng benn ay docteur ay lu nekk ay lu nekk arabisant yi léegi yegg nañ ci niveau bu ne lépp lu nit di jàng xam nañ ko léegi mais ci seen façon bi ñu ko jàngee kii hôpital yi ay médecin nga fa yoo xam ne liñ jàng yëpp ci arab lañ ko jàngee bu fi jeex docteur Mbacke fii la dëkkoon ak ñun pédiatre la fii la dëkkoon ñoo dëkkoon fii suma xarit la te li mu jàng yëpp en arab la ko jàng mais pédiatre la léegi sax xam naa retraité na del ñibbi na Touba léegi waaw léegi defe naa ne jege na sax xilaafa gi léegi jege na ko ci Daaru Musti waa Daaru Musti la loolu nag faiblesse la bu mag a mag a mag te déggaguma kenn ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci fi ñu ko war a soppee ku ci wax dara pour soppi ko gisaguma ko déggaguma ko waaye lu ñu war a soppi la nag su ko defee yàlla ne kon mu ngi nii alxuraan maa ko wàcce ci làkk boobu nga xamee ne mooy làkku arab ngir ngeen mën a am xel ngeen xellu wa innahu naka moom téere bi nag di alxuraan lu ñu saxal la fii ummil kitaabi ci ndeyu téere yi alxuraan ca ndeyu téere lañ ko jukkee indil ñu ko ca ndeyu téere ya lawxul mahfuus moom lay tuddee ordinateur u yàlla lawxul mahfuus mooy ordinateur u yàlla sa ordinateur bi lépp ngi ci biir waaw kon nag lawxul mahfuus mooy ordinateur u yàlla ordinateur u yàlla boobu nag nga xam ne mooy lawxul mahfuus fa lañ tibbee li nga xamee ne mooy suñu téere bi le di alxuraan nee na la day naa mu nekk téere boo xam ne fi ñun yàlla la aliyun téere bu yëkkatiku la xakimun bu am xereñ ak jotal moom téere bi téere bu am solo la waaw ci ni ko yàlla subhanahu wa taala waxee noonu la afa nadribu waaw nag ndax yéen waa Makka da ngeen bëgg ñu arrêté ñu téye ankum ci yéen a zikra alquran ji bañ leen ko jox safxan ak téye noonu rek
bañ leen a jox alxuraan bañ leen a digal bañ leen a tere da ngeen bëgg yéen waa Màkka ngeen toog noonu rek sans yonent sans du ngeen am téere sans du ngeen am dara nekk noonu rek nu mu leen neexee noonu ngeen bëgg an kuntum ci jamono boo xam da ngeen nekk nag xawman aw nit yoo xamee ne musrifina da ngeen jéggi dayoo ci bokkaale yéen ni ngeen mel nii ci jéggi dayoo ci bokkaale da ngeen bëgg ma bàyyi leen noonu rek sans téere sans yonent waaw mënta ne il faut ma yónnee leen yonent parce que yéen ñii ku leen bàyyi ngeen torox waaw yàlla ne wa kam arsalna aka bare loo xamee ne yónni naa ko man yàlla min nabiyin ci ay yonent fil awwalina ca ñu njëkk ña yàgg naa yónnee ay yonent wa maa yatihim waaye daawu leen dikkee min nabiyin ci yonent illa lu dul kaanu ñu nekkoon bihi ca yonent ba yastahzi'una di ko sayite naka jekk dafa mos a yónnee ay yonent waaye naka jekkit ca la leen jiitu woon su muy mosa la yónnee ab yonent dañ leen daan sayite di leen tuutal ak a ñàkkal solo waaw comme ni ngeen koy defee yéen waa Màkka waaye bañ ko defee it fa ahlak naa naka jekk dafa mos a alak ashada ña gënoon a tar minhum ci ñoom ñoo xam ne ñoo gënoon a tar sëw nit waa Màkka yi le dama leen alak kon yow yéen waa Màkka loolu jomb leen yàgg naa yónnee ay yonent ñu leen di weddi ma alak leen waaw kon wattandiku leen yéen waa Màkka xam ne loolu jomb leen wa mada wala déet fa ahlak naa ashada minhum batshan ña ci ëppoon kàttan ma alak leen wa mada daal di wéy masalul awalina misaalu gaa yu njëkk ya wéy na ca na ma jëflantee ak ñoom gannaaw boo xamee ne dañ doon weddi yonent ya wala in sa'altahum yàlla ne maa ngi waat ne soo leen laajee yow Muhammad waa Màkka yile man xalaqa nga ne leen ana kan mooy ki bind samaawaati asamaan yi wal arda ak suuf yi ku ko bind la yaqulunna waat naa ne danañu la ne xalaqahunna bind na leen al azizu ki dara tëhut al hakimu al alimu ki nga xam ne mooy aji xam lépp boo leen laajoon ku bind lii loolu rek lañ lay mën a wax parce que kenn mosagu fee wax ne maa bind asamaan maa bind suuf yàlla yu gi li muy bare fu nekk nit di fa yàllalu waaye kenn mosula yàllalu ba yegg ci ne maa bind asamaan maa bind suuf ñoom waa Màkk yooyu li ñuy bokkaale yëpp xam nañ ne yàlla bind asamaan moo bind suuf boo leen ko laajee loolu lañ lay tontu allazi yàlla mi nga xam ne jaala lakum moo leen defaral larda suuf si mahdan mu nekk laltaay mahd la ko tuddee mahd mooy mihaadan waa kay mihaadan ngeen bind yéen mais man mahdan laa bind mais ñaari njàngit yëpp baax na wars la ak xafs mihaadan mahdan ñoo bokk maanaa bi du soppeeku mooy berceau laltaayu gone liir bu juddoo fi ñu koy lalal noonu moo tudd mahdan moo tudd mihaad maanaam maa leen defal suuf si mu mel ni ki laltaayu gone dara du leen fi dal waaw gone fi ñu koy laltaayee maanaam dafay nooy nepp du am melentaan du am sànqaleñ waaw su ko defee maa leen defal suuf si mu mel ni loolu mu nekk mahd waaw wa jaala lakum yàlla ne moo leen defali tamit fiihaa ci kaw suuf si subulan ay yoon yi am na yu bëri yàlla moo ko xàll waaw dañoo ñëw fekk fi ay yoon xamuloon àddina bi ñi fi ñëw dañoo fekk fi ay yoon yoo xam ne ñoom xàlluñu ko waaw am na nag ay yoon yoo xam ne nit ñee ko xàll waaye àddina bi naka jekk dafa mos a am ay yoon yoo xam ne yàlla moo koy xàll da ngay dem ba ci frontière dëkk ak dëkk sax doo xam nooy jàlle waaye boo xoolee rek di nga gis ne montagne bi bëtt na am na yoon woowu na jàlle pour dem beneen dëkk ba kon yoon yooyu yàlla subhanahu wa taala nee na maa leen ko xàllal la'allakum ngir yéen tahtaduna ngeen mën a gindeeku ci seen tukki yi ak fu ngeen jublu ngeen mën faa yegg man maa leen ko xàllal avant ngeen di ñëw ci àddina waaw carte àddina bi yàlla moo ko rëdd waaw moo ko rëdd defal ko nu mu ko bëggee fii war naa am yoon fii nangam ak nangam wallazi yàlla ne mooy yàlla mi nga xam ne nazzala mooy wàcce mina samaa'i mu bàyyee ko asamaan maa an ndox bi qadarin ci kem benn taux bi yàlla di wàcce at mu ne moom mooy wàcce at mu ne amul benn at mu gën a taw ma ca des at mu ne ndox mi yàlla lay wàccee ci nawet moom lay wàcce dañuy baax kay mu wàccel ñu ko ci suñu tool yi ñu jëriñoo ko ñu bon mu wàccee ko géej
wala mu wàccee ko beneen dëkk waaw bismillah. non mooy am dëgg la. dëgg la même taux mooy même ndox mooy wàcc waaw bi qadarin la wax nee na man may wàccee ndox mi bi qadarin ci taux benn taux bi lay wàccee benn nag bu ñu meree sànni ko géej waaw buñ ko toppee mu sànnil ñu ko suñ tool yi gàncax gi sax ñu dundee ko waaw waaye amul at mu gën a taw morom ka at mu nekk taw bi wàcc ci àddina bi benn taux bi la waaw dañuy bon kay mu sànni ko géej pour mbugal ñu waaw bu dul woon bàyyi ma yi sax nee na léeg-léeg mu mere ñu mere boo xam ne bu dul woon bàyyi ma yi du ñu tawal waaye yërëm bàyyi ma yi parce que bàyyi ma yi bu tawee nit ñi ak bàyyi ma yi ñoo ko bokk lii gàncax gi nit ñee ko moom ngooñ meeg ñax mi bàyyi ma yee ko moom da ngay gis nag béykat boo xam ne dafay jël fasam béye ko nawet bi yëpp bu nawet wàccee mu jaay ngooñ ma jaay gerte ga bàyyi fas wi muy taxawaalu ci àll bi waaw loolu gis nañ ko ci àll bi ah su ko defee yow yaa ngi jël sa jël wàllu jàmbur waaw kon nag bu la yàlla alakee ci loolu yaa ko def waaw loolu jaaduwul da ngay gis sax koo xam ne bi da ngay sëf gisoo gars yi ni ñu koy defee jël fas def ci orange ba mu fees wala leneen taxaw ci toog ci kaw taxaw dawut yaa ngi taxaw mu nekk sa table fas wi nekk sa table booy jaayee jaaduwut fas wi bu fekkee ne doxut tekki ko waaye bul toog ci kawam mu taxaw yëpp waaw yow dafa métti baaxut li ñu def bàyyi ma yi bokk na ci li ñuy toroxal ñun doomu aadama yi dañuy mbugal parce que am na loo xam ne fas wee ko moom yonte bi dafa tere nga toog ci kaw fas wi dawut ba pare nga toog ci kawam te bu ngi taxaw nii saret baa ngi taxaw nga toog ci kawam rawatina nga sëf ko ba mu diis toog ci kawam boole ca di ko karawaas am na ci ñoo xam dañoo soxor sax ci xuur yi la ñuy karawaas am na ci doomu aadama yoo xam ne soxoraay bi yegg na ci au lieu ñu dóor ko nii rek pour mu daw wala ñu xupp ko mais dañ koy caw ni ci suuf mu wóor la ne kii awra yi la bëgg a caw te yow nga de sa fas la doo ko yërëm waaw yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne yàlla da koy xool de waaw bismillah waaw asaabul xarya gisoon nañ ko waaw dañ ko jàng dama xamul romb nañ ko xóob alxuraan la li ngay wax ni saaru alxuraan la sax saaru alxuraan la xam nga nettali woon naa fi keroog ki doon dox rek ba teen gis benn niir mu dégg ci niir bi am kuy jàjj niir bi naan ko doxal nga taw toolu diw te moom gisul kenn niir bi rek la gis mu naan ko doxal taw toolu diw ne mu dégg tur wi jàpp tur woowu mu jékki-jékki gis niir bi rek jublu nii mu topp niir bi fekk fu mu taw mu fekk benn waay buy defar toolam pour ndox mi dugg ci tool bi mu ne ko diw mu ne ko yow salaamaaleykum noo tudd waaw mu ne ko yow it noo tudd noo may gis rek di ma laaj nu ma tudd mu ne ko man diw laa tudd yow noo tudd mu wax ko turam muy tur wi mu déggoon ca niir wa waaw mu ne ko looy def mu ne ko man damay béy waaw waaye bu ma béyee ñetti xaaj laa koy def jiw wi laa ciy denc lenn li ma dundalee ko ci kër gi la ca des ma jox ko miskin yi waaw kon jox miskin boobu rek moo tax yàlla di ko tawal toolam bàyyi tool yëpp tawal ko ba niir wi naan ba malaaka bi naan niir wi dawal nga taw toolu diw waaw kooku yeyoo na yàlla tawal ko koo xam ne li ngay am da nga ciy sóoraale miskin yi yelloo nga yàlla tawal la koo xam ne loo am wërsëg bi ngay am nga sédd ci miskin yi yàlla yelloo na mu jox la wërsëg du taw rek loo liggéey nga lekk ko fuuf yow kenn yelloowuloo ko waaw li ngay am lu mu toll joxe ci miskin yi ñu ko ajowoo bu boobaa yàlla da lay dolli waaw waaye man maa ko liggéey man kenn rek maa ak samay njaboot du leen jig sax waaw li ngay am da nga ciy génn di ci jox miskin yi waaw su ko defee yàlla di la ko yokkal waaye di la ko barkeelal li tamit su ko defee kon yàlla nee na man may wàccee moom mooy kii wàccee moom yàlla
ndox mi muy wàcce nag bi qadarin la toujours benn taux bi lay wàcce amul benn at mu ëpp na ndox ma ca des yàlla ne bu ko defee fa ansarna ñu dal di dekkil gannaaw boo xamee ne taw bi ñëw na ñu dal di dekkil bihi ca sababu taw ba baldatan dëkk wala réew moo xam ne mayitan dafa deewoon maanaam dafa bekkooroon dëkk bu bekkoor su ko defee ma dal di ko cay dekkilaat kazalika naka noonu may dekkilee suuf si gannaaw bu deewee tuxrajuuna yéen it noonu ngeen di dekkee waaw toujours misaalu dekki bi ñu bëri gëmul mooy misaalu taw ak gàncax bu nooree doo gis pepp yi waaye bu tawee rek suba nga commencé lépp sax noonu yi tamit xamoo doomu aadama yi fu ñu leen suul waaye bu tawee taw dekki rek ñëpp dekkiwaat misaalum dekkil gàncax gi mooy misaalum dekki nit yàlla joxewul beneen exemple ci dekki du dul ko misaal boobu rek taw ak gàncax taw ak dekkiwaat doomu aadama yi mooy misaal bi toujours yàlla ne na kazalika tuxrajuuna ni may def ci ndox meeg gàncax gi yéen it noonu ngeen di dekkee wallazi yàlla ne mooy yàlla mi nga xam ne xalaqa moo bind al azwaaja peer yi ñaar yi góor jigéen guddi bëccëg noor nawet peer yi loo gis nag dafa am góor ak jigéen ba ci gàncax yi dafa am góor ak jigéen ba ci taw bi dafa am lu koy jigéenal waaw loo gis rek am na góor ak jigéen waaw gàncax gi garab yi dañoo am ay garab yu góor ak yu jigéen waaw lu yàlla bind rek yàlla ne am na ca peer góor ak jigéen yàlla ne kullaha mboolem seen al azwaaja kullaha xeet yi maanaam ñaar yépp moom moo ko bind wa jaala lakum moo leen defal moom yàlla minal fulki ci bato muy gaal moo leen ci defal wala an'aama ak juri kër gi comme giléem ak fas moo leen ci defal maa tarkaboona lu ngeen di yéeg waaw yàlla moo leen defal sàkkal leen lu ngeen di yéeg mu yóbbu leen dëkk ak dëkk waaw yàlla ne li tastawu pour ngeen mën a sax ngeen mën a yemoo ala zuhurihi ci li nga xamante ne bii mooy kaw yooyale muy giléem gi wala bato bi wala oto bi wala avion bi su ko defee ngeen mën a dal ci kaw yooyu la nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo leen ko bindal summa taskuru après nag ngeen fàttaliku ngeen tudd ci bu ngeen yéegee ni'mata rabbikum xéewalu seen borom bi leen sàkkal gaal xéewalu seen borom bi leen sàkkal giléem ak waruwaay yépp moom yàlla subhanahu wa taala bu ngeen yéggee benn tong ci kaw yàlla ne fa isa sawaytum su ngeen yéggee benn tong alayhi ca kaw waruwaay ba wa taqulu ngeen wax lii di ñëw nag waaw lii mooy ñaan gi nga xamante ne bii bépp waruwaay boo yéeg rek na nga ko wax boo buggee mucc boo ko waxee yéeg di nga wàcc ak jàmm insha allahu taala bii moom mooy bi nga xamee ne bépp waruwaay rek bu munti doon ba mu des bato am na beneenam boo xam ne ñaanu boppam la dina ñëw waaye bii moom mooy façon waruwaay bu munti doon waaw fas la oto la avion la lépp boo demee boo yéeg da nga naan bismillahi boo toogee nga wax aaya bi ñuy bëgg a jàng si wa taqulu ngeen wax bu ngeen yéegee benn tong ci waruwaay wi ngeen ne subhaanallazi ñu ngi tudd ñu ngi sàbbaal ki nga xamee ne saxara lana moo ñu tàggatal haza lii ma yéeg nii waruwaay wii nga ne ñoo ngi sàbbaal yàlla mi nga xamee ne moo ñu tàggatal lii ñu yéeg wa maa kunaa mënuñu woon wa maa kunaa nekkutoon wala boog nekkuñu woon lahu ñeel lile muqriniina mun koo noot mun koo tàggat xam nga ne giléem bu ko yàlla tàggatu woon mu won na la waaw oto bi tamit musiba mën na ci am lu mu ci mënti daan bu ko yàlla tàggatu woon mënoo ci moom dara wa inaa naka ñun nag ak lu mun di am nag ilaa rabbinaa ci sunu borom rek munqalibuna la ñuy dellu lii mooy ñaanu boo duggee ci waruwaay waaw ku nekk war na ko mun mu jéem a mokkal am na beneen nag boo xam ne bato lay doon mooy bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la xafur rahim boobu moom boo yéegee ci bato la waaw kooku moom bato rek moo ko tax a jóg su ko defee waaye bii moom bépp waruwaay bu dul bato mën nga kaa wax waaw booy dugg da ngay jiital sa ndeyjoor waaye oto yi nag moom defe naa chauffeur bi moom fi muy féete mën ta jiital ndeyjooram aha kañ chauffeur bi moom mën naa jiital ndeyjooram ni baar bi féete na am déet oto nag ki ciy dugg toujours kii duggee côté benn rek moo mën a jiital ndeyjooram waaw kii duggee côté chauffeur bi moom mën naa jiital ndeyjooram doo ko toog doo ko dugg waaye ñeneen ñi buñ duggee ne rek càmmoñ lañ mën a jiital
wa ilaa boog dugg bi du neex waaye looy dugg rek da ngay jiital sa tànku ndeyjoor wax bismillah boo toogee nga doog a wax lii la am na yeneen ñaan waaw lii ilaa fi Qurayshin ñaan ko ay yoon baax na ci tukki inna anzalnaa fi laylatil qadr boo ko ñaanee di nga mucc ñaar fukk ak benn basmala bismillah rahmaan rahim yow yëpp ay muccukaay la ci waruwaay mais bii moom alxuraan la waaw te neex naa mokkal su ko defee kon bii nii waaw dëgg la avion bi dañ la koy tegal oui d'accord waaw yow boo duggee ci avion bi dañ la koy tegal nga dégg ko ci micro bi oui d'accord ci subhaanallazi bi lay tàmbale subhaanallazi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun foofu ngay yem waaw waruwaay boo dugg wax ko bële nag mooy pour bato bi dinañ ci yegg bu fekkee ne passé wuñu ko ñu fàttali leen nag commencé wuñu woon bàqara ñu Kahf la ñu commencé waaw mais gis nga ne gëw ma ne danañ jeexal lii moo ci des de waaw loolu moo lay won ne suñ tafsir bi dafa yaatu maanaam paraxe wuñu am na ay commentaire maanaam tafsir bu yaatu la am na ñoo xam ne chaque jour dañuy jéem a tafsir ñaari isib weer wi ñu pare waaye ñun mënuñoo pare genn wàll gi parce que ci digg bi lañ commencé woon kon loolu mooy wane ne dëgg-dëgg tafsir bi am na commentaire yaatu na yi tamit waaw te nag moo ci gën kenn waxu la ne tafsir al alxuraan léegi mu jeex déedéet bu la neexee sax weeru koor bi yëpp nga nekk ci benn saar rek di ko tafsir di ko yaatal mën na ne l'essentiel nekkal ci alxuraan rek ci weeru koor bi yëpp waaw ñun ñu ngi ci alxuraan boobu ba léegi ñu ngi ñaan yàlla mottali ñu koy tamit amaguñu benn ngant yàlla bu ñu am benn ngant bu ñuy teree tafsir yi tamit incha allah su ko defee yàlla ne kon mu ngi noonu loolu mooy ñaan gi nga xamante ne bii mooy ñaanu waruwaay boo duggee ci waruwaay yàlla ne wa jaalu ñu ngay sàkkal lahu ñeel yàlla min ibaadihi ci jaamam yi jus an xaaj ñu def ko ay yàlla ñu ngi sàkk ci mbindeefu yàlla yi ab xaaj di leen yàllal ñii ne malaaka yi doomu yàlla lañ ñii ne Eesa doomu yàlla lañu ñii ne Uzeyru doomu yàlla lañu ñeneen ñi ngi jaamu leneen loo xam ne du dara su ko defee kon ñu ngay xaaj ci li yàlla moom xaaj di ko yàllaal am na lu ñuy yàllaal ci mbindeefu yàlla yi innal insaana naka doomu aadama nag la kafuurun ku mën a weddi la mu biinun weddi gu bir dafa mën a weddi yàlla te weddi ga sax nëbb ko weddi gu leer nàññ amit taxasa ndax dafa am moom yàlla mimma yaxluqu ci li nga xam ne moom lay bind banaatin ay doom mu jagleel ko boppam xanaa dafa bind ay yëf sàkk ne ñii ay doomam yu jigéen lañu wa asfaakum yéen nag mu jagleel leen bil baniin ci ay doom yu góor yi xanaa yàlla dafa bind ñu bëree bind ci ay jigéen ne ñii ñoom maa leen moom samay doom yu jigéen lañu yéen nag mu féete loolu leen doom yu góor yi yéen ngeen jagoo doom yu góor yi yéen ñi ngay xam ne yéen a ngi jagleel yàlla ay doom yu jigéen buggu leen doom bu jigéen ñoom arab yi bugguñu woon doom bu jigéen li ñu gën a bañ nag ñu koy jox yàlla yow li nga bëggal nga koy jox yàlla waaw yàlla ne wa isaa bushira te ñooñu nga xam ne ñu ngi utal yàlla ay doom yu jigéen buñ leen bégalee wa isaa bushira bu ñu bégalee ahaduhum kenn ci ñoom bi maa dara ba ci li nga xam ne mu ngi koy dóor di ko féetale li rahmaani ñeel yàlla masalan ci misaal ñu ne yàlla am na ay doomu jigéen koo ci fekk ca penc ma ne ko soxna si sa soxna am na doom bu la nee lu mu am nga ne ko jigéen rek nga gis xar kanam commencé ñuul parce que bëggul woon doom bu jigéen waaw yow li nga bëggul ngay jox yàlla waaw yàlla ne ñooñu may jox ay doom yu jigéen koo ci béggalee ne am na doom bu jigéen salla da ngay gis mu mujj wajhuhu xar kanam nga muswadan ñuul kukk soppeeku waaw mu jarradam nee na la rek yow sa soxna si am na doom bu jigéen rek dootoo sawar xar kanam bi day ñuul kukk soppeeku parce que dañ laa wax ne am nga doom bu jigéen xam nga bi ñuy door léegi nee na doom bu jigéen barke la léegi mu ngi koy wax léegi ci commencement yonent bi ay doomu jigéen la ëppale kon kay jigéen barke la waaye ñoom ci jamono boobu ñoom bëgguñu woon doom bu jigéen su ko defee yàlla ne koo ci fekk rek ca penc ma ne ko soxna si mucc na mu ne la lu mu am nga ne ko jigéen rek nga gis mu commencé ñëggal xar kanam ba am na lu ko naqari
wa huwa moom kasimun mu nga fees dell ak naqaru xol. Kasim mu nga nëbb mu nga fees dell ak naqar parce que dañ koo bégale ne sa doom sa soxna am na doom bu jigéen. yàlla ne waaw aw man yu nashau ndax ki nga xamee dañ ko dafay sosoo nekk ndaw fil xilyati ci ay taar bu nekkee gone ñu bënn nopp yi takkal ko ay long-long takkal ko ay caq defaral ko mu maam daal dafa màggee ci ay long-long dafa màggee ci ay ñu koy defal ay taar jigéen. wa huwa te moom jigéen moom wa huwa moom kooku fil xisaami buñ demee sax ci daggi wante ak xuloo ak jote xayru mu bin mënul lay bu leer. waaye yéen ki nga xamee ne ci cosaan ci taaru la màggee te am mënul défendre boppam moom ngeen may féetale bismillah. ak arab rek ko mën arab rek ko mos a def sunu ponkal moomu di Omar ibnu Xattaab sax def na ko. Omar ibnu Xattaab bi mu nekk ci jaahili sax def na loolu rafetalal na doomam solal ko ba mu rafet fekk ne préparé na benn pax ci àll ba ne ko doom kaay ñu dem tukki waaw ñu dem mu naan ko bàyyi looy def nii mu naan ko dañuy mu puus ko rek mu tabbi ci pax mi mu suul commencé suul waaw. Omar ibnu Xattaab ak ni mu amee maqama ci lislaam nekk deuxième personnalité sax ca jamono jaahili sax def na loolu moo tax dafa am loo xam ne bu ko fàttalikoo Omar moo koy wax. mu ne dafa am ñaar yoo xam ne ba ma duggagul ci lislaam benn bi daf may jooyloo benn bi daf may reeloo waaw. ñu ne ko bi lay jooyloo mooy lan mooy mu ne bi ma duggagul ci lislaam comme arab yépp ni ñu ko doon defee dama jekkal sama doom solal ko ba mu rafet fekk préparé naa pax ma ca àll ba lal fa benn affaire nga xam ne bu mu ko ci poussé rek day daanu mu commencé suul mu ne boobu moom daf may jooyloo waaw. mu naan ma bàyyi looy def nii may suul rek bàyyi looy def nii may xam loolu daw na yaram ah. nee na boobu moom bu ma ko fàttalikoo damay jooy mu ne am na boo xam ne bu ma ko fàttalikoo moom damay ree mooy buñ daan tukki dañ doon defar yàlla estati da ngay jël benn gâteau nga defaral ko benn yàlla bu am nopp ak yëpp mu ne buñ tukkee ba sore bu ñu xiifee damay jékki-jékki dagg nopp yàlla bi daal di koy lekk waaw yàlla joo xam ne da ngay mujj dagg nopp yàlla bi lekk ko nee na bu ca kanamee ma xiifaat ba dagg beneen nopp bi lekk. nee na noonu laa toppee yàlla ji lekk yàlla ji ba yàlla ji jeex noonu laa lekkee yàlla ji ba yàlla ji jeex nee na yàlla joo xam ne yaa koy lekk yow ba mu jeex xam nga loolu tamit boo ko xalaatee da ngay ree mu ne bii daf may reeloo waaye ba daf may jooyloo xoolal ndof googu xam nga ne arab yi ay dof la ñu woon alxuraan moo leen defar yonent bi moo leen def ay nit sinon duñ doon dara loolu nga wax ñoom rek ñoo ko mos a def ci àddina bañ jigéen ba di ko suul muy dund kooku moom arab rek moo ko mos a def su ko defee kon yàlla nee na koo ci béggale ne sa soxna si am na doom bu jigéen du ko neex day am lu ko naqari mu fees dell ak li nga xamee ne mooy naqar yàlla ne leen waaw yéen koo xamee ne ci taar lu la màggee takkal ko long-long takkal ko lam solol ko ay yére yu rafet ci noonu la màggee te bu desul dara du dul werante sax mënul défendre boppam yéen kooku ngeen may jagleel waaw yéen kooku ngeen may jagleel du ngeen ma jagleel ñi ngeen bëgg sax yéen yàlla ne waaw kay wa jaalu ñoom def nañu al malaikata malaayika yi ñoom def nañu ñaari bàkkaar jagleel gi ñu wax gi ñuy wax ne malaaka yi ay doomu yàlla lañu bàkkaar la waaye def gi ñu def ay malaaka yi ay jigéen yi tamit bàkkaar la ñaari njuumte la juum nañu ci doomal gi ñu doomal jigéen ñi ay doomu yàlla waaye li leen def gi ñu leen def ay jigéen tam bàkkaar la kon def nañu ñaari bàkkaar ci diggante boobule yàlla ne wa jaalu def nañu al malaikata malaaka ya allazina ña nga xam ne hum ñoom inda ibadu rahman malaaka yi nga xam ne ay jaamu yàlla lañ def nañ leen inaasan ay jigéen ku leen ko wax war islam ku leen ne malaaka yi ay jigéen lañu yàlla ne ashahidu ndax dañoo fekkee xalqahum ba leen yàlla di bind yàlla ne sa naktubu dinañu bind shahadatuhum seen seede yooyu ñuy seede ne malaaka yi ay jigéen lañu waaw su ko defee wa yusaluuna danañ leen laaj tamit insha allahu taala ñu ngi gërëm borom télévision bi seen télévision Amin TV waaw ku ko bugg a seetaan mun nga ko seetaane ci YouTube waaw ñu ngi koy gërëm di leen ñaanal jàmm yàlla dafa leen tawfiq ngeen yàlla dafa leen yokkute ci seen liggéey insha allah